also having good personalities or good habits. And being away or being in seclusion a lot of times. If we really look at it, the Sahaba before Islam was able to take the position that it took, they did many of those things already. That is also depicted or possibly depicted in knowledge that is beneficial and knowledge that is beyond just being beneficial. So if we look at Sharia, it actually has a law for the one who is Muslim and the one who is not Muslim, so we're able to follow the Sharia. And it can also be explained between Sayyidina Khidr and Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam. And when they encountered each other in the ocean, and Musa alayhi salatu wassalam is to benefit from that of Khidr which Allah Ta'ala gave him. Because Musa alayhi salatu wassalam was given the knowledge of fiqh. Alors que Sayyidina Khadir moom xam-xamu baatin la xamoon muy tasawuf bi. And as far as fiqh, he was given a knowledge of tasawwuf, which he was not yet in, or what is known as the unseen knowledge. moom Sayyidina Musa moo tax bi mu gisee Xadir di def yenn yi njëkk ci tooñ bëtt gaalu xarit bi ba bëttu gaalu xarit bi leen transporté woon jëlee leen ci benn côté bi. jëlee ci benn tefes bi dañ yóbbu ci benn tefes bi mu bëtt ko Musa ni ko lu tax nga def. And that's why Musa alayhi salatu wassalam questioned Khidr about his action when he damaged the ship or he put a hole in the ship. He asked him, why did you do that? loolu boo xoolee Sharia tooñ la ci Sharia. If you look at that, that is a wrongdoing in Sharia. te ki muy diggante nit yàlla la kon li mu def kon lu baax la. And the one that has gone through the task of doing this belongs to Allah subhanahu wa ta'ala, or is one who is aware of Allah ta'ala, so he has wrong done him. kon bu ñu bàyyi ma Sayyidina Musa mu àtte foofu rek. If we let Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam be the judge in that action, dina àtte mu jaar yoon waaye su boobaa du gën ndax rek Sayyidina Xaadir def boobu moom moo gënoon. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam would have done, but it would not have been in accordance with what is best, because obviously what was best was what Sayyidina Khidr alayhi salatu wassalam did. ñu ñu jaay ci xam-xam yi bari na yeneen waaye pour expliquer la boobu xale boobu dafa fekkoon li tax Sayyidina Xaadir def loolu. We can talk about others, but the next one we will mention is what Sayyidina Khidr did to the young boy. gaal bi dafa nekkoon ñu xale bi ko moomoon ñoom ci lañ daan liggéey pour am lu ñu dundee seen njaboot. The boy who used to operate, or the young man who used to operate that boat, was one who had undertaken that occupation in order to provide livelihood for his family. te buur dëkk ba mu dëkkoon dañoo préparé guerre te bu baax dañuy jël gaal yi yóbbu ko. And the person, or the king who was in charge, was trying to seize all the good ships because they were preparing for war, and this was a good looking ship, so he would have taken it with him. loolu tax Sayyidina Xaadir arrangé ko foofu bëtt kii bi ba buur bi du ko mën jël bu ñu demee guerre mu defaraat ko mën a liggéey. And that's the reason why this type of action was done on the boat, so that the king would not consider taking this boat, and once everybody left for battle, the boy would go ahead and repair this boat, so it would be okay. kon loolu jëf ju gën la. So as we can see, that is a better action. booy seet nag tasawuf ak yoonu murid ci tasawuf la bokk. If we look at murid, and we look at the way of murid, it is a part of murid to be that of tasawuf. tasawuf buñ la bàyyilee yow kese nga demal sa bopp mën ngaa réer bañ a xam yoon wi te bu boobaa mën nga am problème. Tasawuf dama ni tasawuf bu fekkee ni tasawuf da nga nekk sa bopp damay jox exemple ci murid ci biir tasawuf
tasawuf ci boppam bu fekkee yow yaa jël sa engagement di ko def mën nga dem ba ci yoon wi réer toof def la nga juum doo xam noo koy corriger nga découragé wala lor yàlla mbugal yàlla fekk la ci. You do not have tasawwuf and you're in a situation where you do not know what to do, then you're going to be lost, being that you do not have a guide, and in that case Allah Ta'ala will cause harm upon that action. du caagi ni kenn jaar ci noonu parce que ñu bari ñu jiitu Sëñ Tuubaa jaar nañ ci. It is not that anybody is necessarily exempt from this situation, because many who were before Shaykh Ahmad Bamba had to undergo fight. mu mel na Omar ibn Abdallah. Such as Omar ibn Abdullah. moom moo ci njëkk. He is the number one, the first one who had to undergo this situation. waaye ki ci gënoon ràññeeku ñu ni moo ci gënoon a rafet ci mooy Xasaali. Imam Ghazali was another one. He was one who had, or who was known to have a better quality or better application of it. li tax ñu li ma ci mën a expliquer li tax mu gën cee am application parce que dafa ñëw philosophie commencé woon di génn bëgg a daaneel islam. Why is that about Ghazali? Because when he started off, he actually encountered the philosophy as to what would overcome, or the ideology that would overcome Islam. This is where Ghazali began. moom Seydina Ghazali mu ñëw jàng affaire philosophie ba mokkal ko malgré boobu nekkoon ci di waaye da koo jàng ba mokkal ko appliqué ko ci l'islam fexe ba défendre l'islam ba l'islam commencé waat di dox ni mu war a doxe. Despite Ghazali's ability and inability at that point, he still took on philosophy and he made it to where it benefited the way of Islam at that time, to where Islam was taken back or placed in the necessary position to benefit again. kon exception bi muy am ci tasawuf. Therefore, the exception that a murid has on tasawuf, mooy di nga am dimbalu sëriñ bi ci boppam. that he will have the help of the Shaykh himself. dina dimbali ci commencement bi dina dimbali ci digg bi te boo yeggee tamit dina la dimbali. He will help you at the beginning, he will help you at the middle, during the middle, and for sure at the end he will also be there to help. ndax dafa fekk tasawuf ci boppam tey ku texe ku ne moom moo la tax a texe barke bu ko islam taxee lépp tasawuf moom dina jouer part bu mag a mag ba nga texe. Because no matter what the situation may be, it is the subject that finalizes the action or the steps of the individual once they have the chance of getting to the next level. kon lu am solo la ci nit ki ci boppam personnellement muy ci nit ki même pas bu dee société bi sax mais nit ku nekk dafa war a jël engagement boobu. Therefore, it's important, very, very necessary for the individual, not necessarily the society, to have the initiative or take on the initiative of practicing the soul. looloo tax muy am solo ndaxte moom bu ñëwee daf lay jàppale jox la wérd wala mu sant la nga liggéey li ko moom Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu defee mu indi ko ci façon yu bari. And that's why the Muridiyya has an importance, because it gives you a certain type of wird, a certain type of dhikr, or a certain type of work that will put you on the way of the Shaykh, because there are many different things that encompasses this way of the Shaykh. après gën a kii comportement yi nga war a comporter ci tas suuf nga ñëw moom mu gën la koo leeral gën la cee jàppale. Certain competencies that one needs to apply in Tasawwuf, Muridiyya actually clarifies and makes a detailed explanation as to how to apply these competencies. ni mu leen ko joxee ni mu lay expliquer mu ni da koo expliquer tey jii ku jóge woon ci benn dëkk di dem ci beneen dëkk. You can explain it from one who's leaving from one village to one city to another. mu xam ne kuy tukki bu boobaa di nga am yenn loolu soxla comme par exemple di nga am déjà boo nekkee ci dëkk bëgg a dem ci beneen dëkk muy volonté boobu nga am ak bëgg-bëgg boobu nga am il faut nga am mooy c'est-à-dire boo nekkee ni yow mi yaa ngi ci yëfi seytaan te yëfi seytaan du la dugal fenn du dul safara nga xool ni